mbokk yi asalaamaaleykum amaat mbégte dalal leen fii ci ANACIM ci seeni xibaar météo di leen xamal ni li ci gën a fës mooy seddaay bi nga xam ne ñoo ngi ko doon nemmeeku ci guddi gi jàpp suba teel bi dina xaw a wàññeeku tuuti ndax température bi mi ngi xaw a yokk tuuti waaye nag ci digg bëccëg bi ci talaata gi ñu gis ni tàngaay bi dina xaw a yëkkatiku tuuti ndax dinañ dem ba am 40 degré te loolu ci Kaffrine lay doon waaye nag mbokk yi poussière bi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko fan yëpp rawatina weekend bi nga jógee dina wéy di fi desandi waaye nag visibilité yi gis-gis bi dina xaw a tane tuuti ndax poussière bi mi ngi xaw a doole mi ngi xaw a wàññeeku tuuti ñu ngi xool suñu image satellitale mi ngi won ay ngelaw loo xam ne ba tey ñuy wéy di am ci côté Ndakaaru ngelaw bi ñu wéy alizé waaye ngelaw nag boo xam ne mi ngi jugee ci côté gànnaaw réew mi daal di dugg si ci réew mi waaye nag fi nga xam ne mooy bët saalum réew mi foofu di wéy di am ba tey ay tuuti nuage yoo xam ne mi ngi fay ñoom dinañ ko fa nemmeeku. mbokk yi ñu xool loolu lu mu nar a jur ci ay température guddi gi jàpp suba teel ñu gis ni Ndakaaru moom dina wéy di am seddaay ndax foofu dañ fa am 10 degré ak juróom-ñeent ñu xool nag Podor am foofu 10 degré ak juróom-ñeent te Kaffrine ba tey am moom tamit 10 degré ak juróom-ñeent waaye nag fi mu nar a gën a fës tuuti seddaay maanaam tàngaay bi guddi gi mooy diggante Kaolack jàpp Tambacounda foofu daañu fa am 20 degré ak ñett. bët saalum réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou jàpp Kolda ñu am foofu 20 degré ak ñaar waaye nag 20 degré ak benn ci Kédougou Matam ñu am fa 20 degré ak 20 degré ak ñaar ci diggante Bakel jàpp Linguère waaye nag digg dëkk bi jàpp côté Sow foofu tàngaay bi seddaay bi dina xaw yemamaay ndax daañu fi am diggante 20 degré ak benn jàpp 20 degré ak ñaar te loolu ca Thiès ca Fatick jàpp Diourbel. bu ñu demee mbokk yi ci bëccëgu talaata gi ñu gis ni tàngaay bi dina xaw a fës tuuti ndax niñ ko waxee woon sànq Kaffrine moom daanaka dinañ fa am 40 degré te loolu tàngaay bu xaw a fort la tuuti Ndakaaru moom di woy di am peex tuuti ndax foofu dinañ fa am 20 degré ak juróom-ñeent bu ñu demee nag ci bët saalum réew mi Kaolack moom daañu fa am 30 degré ak juróom-benn 30 degré ak juróom-benn boobu moom la ñu nar a am ba tey. ci Sédhiou jàpp Kolda waaye Ziguinchor moom am 30 degré ak juróom-ñaar ñu xool nag diggi réew mi jàpp Sow foofu tàngaay bi daanaka dina xaw yéeg tuuti ndax Thiès moom daañ fa am 30 degré ak juróom-ñett 30 degré ak juróom-benn ci Mbour 30 degré ak juróom ci Fatick 30 degré ak ñeent ci Louga naka noonu ci Diourbel ñu gis ni ci bët gannaaw réew mi Saint-Louis ñu amee foofu 30 degré ak ñett. 30 degré ak benn ci Podor Matam ak Bakel am 30 degré ak ñaar jàpp 30 degré ak ñett mbokk yi lii moo gënoon fës ci suñu xibaar yi ñu leen dégtal ñu am mbégte di leen ko présenté di leen ñaanal guddi jàmm ak salaam di leen jox suba incha allah.